mu ne laa yamna'annaka bu'du mu ne zur man tuhibbu wa in shatat bika daaru ku nga sopp na nga koy ziyaare ak lu këram sori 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 waxaale ni duuni sawlin wa awaaru bu fekkoon ne sa diggante moom itam ay montagne ak i plaine yu bari dox na seen diggante ci sori waayam mu ne laa yamna'annaka bu'du min ziyaaratihi ak sori bu mu la ko tee ziyaare mukk ndax innal muhibba liman yahwaahu zawwaaru aji sopp day ziyaare ka mu sopp sëñ bi jóge ci géej gi dikk ba àgg ba bind ci boppam ne suñu borom tabaraka wa taala bind na ne katabalaahu yooyu bu ko ci seer katabalaahu yu bari la ab téere la sëñ Abdoulahat yàlla su moom yokk leeram toog nanu mu ne ma danaa la jox ci katabalaahu yooyu lu bare bare bari insha allah katabalaahu yooyu soo bët tegu na ci loo xam ne mën ma ko nettali fii du ma ko nettali ndax du ngeen xam fu ngeen koy teg te dana rëy te dana diis waaye katabalaahu yi am na ci yu feeñ yu génn bokk na ci yu feeñ mu ne suñu borom bind na ne te mu ngi am baytullahi alxaram malaayika yi daañu ko yëkkati yenu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ci biir ak Seydina Jibril ñu indi ko Touba wala Jibril fi ma nekk ma ziyaare ko mu delluwaat loolu bu ko sëñ Touba wax itam mu gëm ko ndax Cheikh Saad bu ñu ko nee lu tax yow ziyaare bi woo yonent bi dafa ne atuufu bi baytillahi wan naas nuwamu kama taafu ba'dul qawmi fi sirri wal jahri wa zaaka qubayla al yawm wal yawma rubama atani baytillahi min yawmi Jibril man waxtu muy wër kaaba ga nit ñaa ngi nelaw loola bu njëkk loolu waaye léegi kaaba ga amee fekk si du ma wër rajul ñaara bi wax na ko kon sëñ Tuubaa bu ne waxul ne kaaba gi daf may fekk si ma wër rek waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay nekk ci biir ak Sidina Jibril ñu ñëw ba Makka ñu dem ba Tuubaa ba ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam wër kaaba gi mu dellu wala kaaba gi ñëw fekk si ma wër ma dellu lu ñu mën a nangu la amma la ca des lañ waxante mën na nekk mun mu ci wax dara ndax gisuñu ko ci mbind mi dégguñu ko it ci koo xam ne ku ñuy sukkandikoo waxam la li leer daal moo di ne Sëñ Tuubaa moom bind na ne kaaba gi dina ko fekk si loolu nag baatin la ndax doomu aadama yi amul basiira bu ñu seen kaaba ga mu déjjati ko fi mu nekk ba fekk si Sëñ Tuubaa fi mu nekk waaye nag lu am la loolu lépp nag ku am tuuti ci xel dana la tegtal laylatul mi'raaj yi rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi sayyidatuna Ummu Ayman de doomu Abu Talib la jigéen yoo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk ñëpp bu ñu fanaan bis bu mu rañaanee nee na julli na noonu moom guddi biir set mu jullee ndoom moom mu nekk li nu rañaan dina dem na gi ñëw nga xam ne kon ci xes yi bët lu mel noonu man am ndax kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi muy jaar baatin la ñeen baatin na koy gis ñun saahir buñ ko si nga xamee ne ndegam kaaba gi nga xam ne tabax la moo mën a jóge foofee mu nekk ba fekk Sëñ Tuubaa fi mu nekk te nit ñi duñ ko gis kuy weddi lu mel noonu mën ngaa weddi kon li nga xam ne mooy rañaan gi lu moo tax ñenn ñi ne gént rek la woon ñee ne dañoo dal di fab kattanu yàlla teg fee daal di indi seen xel nag la mu mën a nangu bariwul ndax xel yu bari dañu koy tegloo fee mu gëm ndax gëm ci boppam ëpp na xel ndax buñ ne fa asamaan ya nekk Jibril daf fay jóge ci xes yu nu bët ñëw wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay aaya delluwaat bu dee xel rek buñ ko mën a gëm bu ñu waxee àjjana ni mu mel ak safara ni mu mel bu dee xel rek kon buñ ko mën a gëm waaye ngëm leeru xol la leeru xol nag moo ëpp doole leeru xel kon loolu mu wax dañ koy mën a gëm képp koo xam ne yàlla yërëm na la da ngay gëm lépp loo xam ne lu jullit di gëm la buñ ne ngëm day wàññi ko teg teetal ne ñun ñi day am waxuma yàlla ak yonent bi bis bu mujj ba waaye yu bari dañuy gëm ba nga xam ne dañuy dem ba dellu gannaaw ba nga xam ne yu bari ci yu gëmoon dootuñu ko gëm a nit maanaam ngëm yi ñuy gëm day wàññiku di wàññiku ba àgg ci ne yàlla ak yonent bi rek te yàlla ak yonent bi alquran li ñu indi kon lu dul alquran du dara
ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul maqaamu sàngam mënul nangam leer nangam amul jiw sàngam amul maqaamu sàngam bu ko defee nga xam ne ngëm a ngi wàññeeku ndax yu bari yu nangu woon ñu ngi koy wàññi di ko wàññi dañuy dem ba àgg fii ngëm gi ñu gëmoon yàlla sax day wàññiku lool ngëm gi ñu gëmoon yonent bi wàññiku lool waaye nag borom xol bu leer moom lépp loo xam ne dëgg la bu ko déggee rek daf koy dal di nangu ñu waxoon li aaya jooju wax ne ulu yid laa ngi di yashrah sadra lil islam ulu yid lañu di wajal sadra dayqan harijan borom xol bu xat bi nga xam ne suñu borom dugal leer ci moom dara du ci xaj dara du ci dugg du gën ñu mel noonu mukk ki nga xam nag ba ma yurid laa an yahdiyahu ki yàlla nan ma jubal yashrah sadra lil islam yàlla day leeral xolam ba nga xam ne bu déggee yu mel noonu daf koy daal di nangu ndax kàttanu yàlla lu ne daf cee xaj te dana rafet ci jullit ñëpp njort dana xam ne ku mel ne diw sàngam lu mu wax rek dëgg la doonte ànduna moom itam da ngay xam ne loo am na dafa naan laaj bi ñaar laaj la woon kafru sadu azabila adul awwalu ku dégg ma bëgg xam loolu naan waaw tontu loolu gàtt na ma nag solo waaw mu di waaw ci rajo waaw kii li mu laaj ma doxale ko si gën dëkk bu gannaaw dafa gàtt mais li nga xam ne moo nekk ci suratul qitaali allazina kafaru wa saddu an sabilillah adalla ahmalum li suñu borom wax ci alquran ne gaa ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ba noppi di dëddloo nit ñi yoonu yàlla suñu borom sànk na seeni jëf wa qadimna ila faja'alnahu haba'an mansuuran suñu borom ci boppam moo wax ne aaya jooju ne yéefar bi li mu jëfoon bu keroog yowmal xiyaamee day daw jëm ca jëf ja defe na mën na koo jëriñ dara boo demee fekk jëf ja muy tënd du doon dara ba noppi ñu ne mu ne nag loolu nañ koy mën a dégg booleeg ñu ne yéefar bu tabee ku tabee du dem safara waaw ndax tabee du jëf melo la te suñu borom tabaraka wa taala dafa sant jullit ñi ñu jéem a meloom yëpp lu ci dul kibriya te melo yi suñu borom yi ku ci melowoo benn rek suñu borom du la lakk tabaraka wa taala te suñu borom dafa tabe ku tabe la moo tax yéefar ki tabe moom donte yéefar rek suñu borom du ko lakk waaye nag mën na koo mbugale leneen lu dul safara teewul nag jëfam yi suñu borom nangu ci dara ndax bu nangu woon jëf yi yool ko te yéefar du am benn yool ndax jëful dara ngir yàlla jëfam yooyu mu jëfoon te jëfu ko ngir yàlla neen la mooy adalla a'maalahum mooy wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansuuran waaye nag li ñu jëf te muy melowu niroog yàlla jikko ji niroog jikko yàlla muy tabe gi loola bokkul ak jëf jëkkoon melo woowu nag mooy tax suñu borom du ko lakk ndax dafa niroog moom kon fukk yi nga xam ne juróom-ñeent yi nga xam ne dañu lim ne du ñu dem àjjana du ñu jëm safara kon yéefar bu tabe bi mu ngi ci bokk ndax gannaaw ku tabe yàlla du ko lakk bu dee jullit ak bu dee yéefar bu dee jullit yàlla du ko lakk ba noppi nag seen jëfam ju baax ji daañu ko fay mu daal dem àjjana bu dee yéefar tabe gi mu tabe niroog yàlla amee ci jikko yàlla yi benn tax duñ ko lakk waaye buñ demee ca jëfam ya fekk jëfu ci dara ngir yàlla muy pënd di neen du dem àjjana ndax ku jaamuwul yàlla rek doo dem àjjana yàlla mu ku jaamuwul doo dem àjjana safara nag nit mën na koo mooy bañ caa dem te du tax nga dem àjjana ndax la araafa ngi fi yeneen a ngi fi yeneen béréb ak yeneen béréb ak yeneen béréb kon loolu moom lu gàtt la te lu leer la axiru zaman lu ma xamante ci axiru zaman bi si ñu axiru zaman bari na waxoon nañ ne bu ñëwee ba toll ci mujj jamono kilifteef dootu am ñoo ngi ci waxoon nañ ne buñ demee ba àgg ci axiru zaman kersa dootul am jigéen dootul am kersa ñoo ngi ci waxoon nañ ne bu ñëwee ba àgg ci axiru zaman foo dana bari da ëpp doole nit ñi ñoo ngi ci waxoon nañ ne buñ demee ba àgg ci axiru zaman jigéen gën a jur buuram léegi de léegi bu seetee daara alxuraan bi mu néew la
te ñu néewal ciy wattu daara yu néew ñoo ciy wattu loo jàngale ba nit ki wattu alxuraan moo ko bu ñu ko seetee bu la léegi bu ñu seetee daanu gis ne léegi kaamil alxuraan yi bari na lool ndax mool ko yomb na édition yi ñu ngi édité rek waaye nag bu ñu seetee ñi wattu alxuraan mokkal ko xam fa lu faay la bu ko seetee dañuy gën a néew rek dañuy dem nag ba nga xam ne dootu amati boobaa mooy jël si nañu alxuraan ci dënni góor ñi bu ñu demee alxuraan ba ci wuudu jamono dañuy fekk ku woddu tarafle ba tey gis nañ ko si jigéen ñi dañuy sol loo xam ne bu ñu seetee valeur bi lu rëy lay jar mu yem ci oom yi wala mu gàtt ba nga xam ne bu suturaal awraam wala mu woyof ba nga xam ne dañuy jàlloog yaramam wala bu ñëwee ñu ne dañuy buñ demee ba àgg ci wuudu jamono itam dañuy gis seen bopp yi lu mel ni jigéeni gëléem ñu ko seetee gis nañu ay périg ak yeneen yu demee ne yooyu yëpp gis nañ ko ci mujj jamono yu bare kenn mënu koo lim yi nga xam ne yëpp wax nañ ne buñ demee ci mujj jamono dañ koy gis dañ dem ba nga xam ne neñu xaalis ci boppam dana bari boo xam ne dana jaaxal nit ñi loolu itam buñ ko seetee danañ dax ci buñ seetee ca at yi ca gannaaw rek buñ seetee téeméeri dërëm xaalis bi la woon ku ko am da ngay daal di ne am nga xaalis ku am junni ne am nga xaalis bu bari léegi boo amee million du doon dara xaalis bi bari na toog ci loxoy nit ñi ñu ko seetee daal ñu ci jamono yi moom fii ñu ci waxoon ne buñ demee ba àgg ca dana dajaloo ndigal kenn dootu ko dégg kenn dootu dégg ndigal maanaam kenn dootu am kilifa ku nekk yaay moom sa bopp liberté day daal di mat liberté ak égalité buñ demee itam ba nga xam ne kenn dootu wekk ki nga xam ne moo la waroon a yilif moo tey bokk na ci mandarga nit jamono yi daal bu ko seet bari na lool daanaka boo génnee fii jaar ci mbedd mi bala ngay àgg fële genn wàllu dëkk bi bala ngay àgg ci digg bi fi mu yem da nga gis ci mandargay saa mbirum jeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génnoon waxtu takkusaan mu ne fii jant bi toll buñ ko seetee ci bëccëg bi mooy fii jamono bi toll ci buñ ko seetee ci adduna li war a am adduna tukki dañ mu ne mab'ath yi wa qiyaamu saa'ati hakaza yónni gi ma yónni jamono ji ma yónni ak bi saa di taxaw nii leen sutantee muy mel ni sama ñaari baaraam yi daal di gis it nag gannaaw ci signe yooyu boo waxoon yépp ne yomal xiyaam saa du taxaw mukk te gis leen lu mel ne ay gëléem yu yis di nekk ci buntu kër yi borom barke yi mooy oto yi daanaka bu ñu ko seetee loo fi gis rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko te ci mujj jamono lay ñëw mën nañ cee yàgg lool te du jeex kon ci mosle ci loolu rek ci laaj bu gàtt yooyu yëpp bokk na ci mujj mandarga mujj jamono si ñi waa kii dafay laaj mu ne firikatu alxuraan yi ni ñuy firi alxuraan daanaka dañu koy firee ñu leen neex wala ni ñu ko déggee rek muy laaj firikat dëggantaan nan la war a mel. firi alxuraan dafay lu xatir maanaam lu dangereux alxuraan lu doy doy waar la lu raglu la raglu la alquran ay junj ci nekk yoo xam ne suñu borom dafa junj te àggalewul alquran ci boppam wax na ne wa maa yaalamu taawilahu illa allahu taawil alquran kenn xamu ko ku dul suñu borom tabaraka wa taala ci jamono yonente bi saxaaba yi ñoom dañoo ragaloon alquran lool Seydina Omar laaj nañ ko ñaari aaya yu mel ne bii fi mu jëm dafa bokkul ak bii jëm mu dal di fab durra bi maanaam góol bi dóor ki ko koy laaj ko yarul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan fekk ñu wax ci mbiri alquran aay saa nga wax naa nga aay mu ne leen maa ngi nekk si yéen jógub ma fi xaat li àla boobu ñu njëkk ñëw ko ma xaala am ngeen di fab téere yàlla bi di fab lenn di dóor ci kaw lenn li mer ba mel mu feeñ ci xar kanamam xam ne ñu seetee alquran saxaaba yi ñu ragaloon firi alquran la sidna Abu Bakar mu mësaan wax mu ne ci san suuf laay taxaw ana ban asamaan moo may tiim bu ma waxee ci yàlla lu ma xamul xam ne ñoom kon ñu ragaloon yàlla lañu imam Malik bi ñu ko laajee istawa al arshi al istiwaa boobu bu ne al istiwaa ma'lumun wal imaanu bihi waajibun wa su'aalu anhu bid'atun wal as-su'aal al istiwaa ma'lumun wal kayfiyatu majhulatun wa su'aalu anhu bid'atun wal imaanu bihi waajibun xam ne kon alquran
saxaaba yi waxandiku woon nañu lool di ci xuus ndax daf daan merloo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax li ci danger bi moo di wax ci alquran ak wax ci xad tawxid ndax alquran tawxid la ndax lépp loo gis ci alquran bu dul turam meloom la wala jëfam booy seet suñu borom di giñ ci takkusaan wala ci suba wala muy giñ ci bëccëg wala muy giñ ci garab wala lu mu doon jëfam ji mu jëf sakare sam jëfe loola ci lay giñ muy lu xóot loo xam ne lu fàddu fi ñu bari la boo firee alquran dugg na ci biir tawxid dugg na ci biir melay suñu borom ak ay jëfam ak waxam te li tax ñi gën koo ragal mooy doomu aadama bu tolloo ci sukuraat li mu njëkk a gis mooy tawxidam pas-pasam bu fekkee ne mas naa wax ci yàlla lu mu xamul wala ci alquran bu jànloog njuumte loolu dana rëy si moom ba nga xam ne dana tiitaange joo xam ne day dal di ñaaw njort ci boppam jàpp ne moom kat safara la jëm ndax ku toll ne suñu borom ni mu réer tawxiidam ni mu foore moom mu dem firee ko nii waxale ko nii nit ñi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bopp mu ñu yónni waxu ko yàlla ci boppam waxu ko mu dem ci ijtihaadam ak farloom ak nattee ay mbàttoom rek ba waxal yàlla lii bu tolloo ci diggante boobu nga xam ne ci lay gisee lépp ndax nit bu tolloo ci diggante boobu day mel ne bëti kese la li ci àdduna lépp lay gis waaye li mu gis lépp li mu ci njëkk a gis mooy pas-pasam ci yàlla lam cay teg mooy ay jëfam soog a gis leneen bu keroogee nag bu gisee njuumte wala li ci tawxiid dana ñaaw ci njortam ci bopp bi ci boppam te dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne yone ay sunu borom azza wa jalla mu ngi tollu jaam bi fa mu ko jortu rek bu fekkee ne kon jortu nga ne ni nga waxee ci tawxiid te du dëgg te muy lu garaaw ci yàlla te dara amu ci aji texee di nga suñu borom toll la foofa te bu boobaa da ngay daal di texee di loolu moo taxoon saxaaba yi ak ñi xam yàlla dëgg ñëpp ragal alquran ba tuñ ko fii kii bi nga xamee ne dem nañu ba ne ñu ngi firi alquran dafa ci am loo xam ne mëne su ko ñàkk a firi loolu firi nañ ko ba noppi ñu ko firi mooy lan hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak jëfam ndax boo seetee alquran dafa ne la rek jullil joxeel asaka waaye waxu la benn waxtu kañ lay jot waxu la ñaata raaka nga koy julli waxu la looy yelu ak looy waxu la sujjóot waxu la rukkoo lépp xamalu la ci lenn waaye jëfi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak hadisam moo lay xamal loolu kon alquran lépp luñ ci aajo woo xam yi jëfi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak yi waxam danañu ko xamal ba tax na mu mën a bañ a firi alquran bu ñu dee firi alquran nag te mënuñu koo bañ a firi nga xam dañ koy firi rek am na xam-xam yoo xam ne yi téere yi charte nañu ne nit ki na ca géeju ndax benn alquran jamono yi mu doon wàcc ak ñoom doon wàcc ci ñoom nit ñooña ay arab lañu nun duñu ay arab jamono yooyu ñu ngi doon dund ci juróom-ñaareelu siècle ci ère chrétienne nun noo ngi dund ci ñaar fukkeelu siècle buy waaj a jeex xam ne comme suñuy aada ak suñuy doxin ak suñuy waxin ak suñuy defin ak suñuy jub lépp wuute na ba nga xam ne buñ ko dee firi bi nga xamee ne Étienne bi innaka la fii waadin wa ana fii waadin bu muy def benn critique wane ne occidentaux yi dañuy xool penku ak seen bët yi ñu ci sow maanaam tubaab yi dañuy xool l'islam ak seen bët yi tubaab yi sow di ko xool ak bët yi 20e siècle te mu wàccoon ci 7e siècle mu ne loolu mooy seen erreur bi njëkk bi gën a jiitu kon charte nañu ci ki nga xam ne mu ngi firi alquran charte bi bokk na ci na xam aaday arab yi xam adabul jaahili yi li nga xam ne moom la limaamu Shaafi yi defoon bi nga xamee ne bëgg na xam l'islam dëgg dafa dem ci biir Banu Huzayl benn xeetu arab boo xam ne jaxasoo bu ñoog yeneen làkkat yi nga xam ne seeni arab yu jubla yu rafet ba léegi mu am fa fukki at ba wattu junni bayit yoo xam ne xam ne seen li arab maanaam seen analyse ak seen tekki nga xam ne dafa xam arab ba nga xam ne ñi nga xam ne noonu la loxat yi ñuy sukkandikoo noonu lañ ko xamee bokk na si ñi ko gën a xam naka noonu imam Malik noonu defoon imam Ahmad ibn Hanbal nee na bind naa ci arab yi lu ëpp li nga xam ne moom la Abu Amr ibn al-Ala bind te Abu Amr ibn al-Ala bindoon na ci wayi arab yi ak seen i xam-xam ci langue arab ak seen i aada ak seen i xare ak seen i dem ak dikkiin ak seen i jëflin yoo xam ne def nañ ko ci biir jóor ko ba muy bëgg àgg ca xadd ba ñu gis ne kon
nit ki war na xam arab bu baax Seydina Abdullah ibn Abbas nga xam ne dañ ko daan laaj dafa mokkaloon ci wayu arab yi lu bari xam seen aada te xam ngeen ne ab waxtu muy dund jamonoom sorewul ak jamono yooyu daanaka si jamono yooyu la tuuti rek la wuutee waaye teewul jàng na arab yi seen i aada ak seen i léeb ak seen i way ba xam loolu lépp kon nit ki na xam arab yi xam goo xam ne daf koy wattu goo xam ne day posséder langue bu baax ba mu mat dégg bu fekkee ne xam-xam boobu mat na xam balaaxa ndax mooy tax mu xam waxi ne arab ak seen i asalib ak seen yëpp bu jógee ci loolu nay nit koo xam ne itam am na ngëm am tawxid ju dëgër te fekk ne ku xam xadis yonent bi jàng ko ba nga xam ne day géeju ci xadis bu jógee ci loolu na xam mantiq boo xam ne moom lay mën a raisonner nga xam ne xam bu wóor lay doon lim nañu xam-xam yi nga xam ne kii firi alquran moom la war a xam ba mu dem ci fukk ak ñett yooyu bu ñu ko seetee ñi daan jàngale ulumul quran dañoo xamoon yooyu yëpp te it am na fuñ ca daan yem ak fuñ ca daan àgg te it loo xam ne dañ daan xamle ne ba léegi ci lu mujj ñii ci siècle bii nu nekk bu seetee dañu gis ne mu fassiroo ne ñi ci xam ne dañu firi alquran am nañu wuute goo xam ne am na ñi ci gën a maandu te gën cee yeewu ëpp ci xam-xam ku ci mel ne Sayyid Qutb bi mu bindee fii zilaayil quran yi gis nañu ci maandu goo xam ne yeewute la goo xam ne xam li war ci alquran moo tax mu àgg ca wante ñeneen ñi ci def nga xam ne àgguñu ci moom duñu jëfandikoo noonu te ci mu ngi leen jóge ci kaw yëpp alquran ci xam-xam bu des ndax xam-xam yooyu nga xam ne moom lañu sart ci nga xam ne mooy firi alquran dañ caa àggul buñ ci jógee ci loolu kii nga xam ne mooy firi alquran war na xam ba mu xam tawxid war na ko xam tasawuf ndax tasawuf ci boppam ci diina la bokk nekkul lu sosu rek ñi nga xamee ne grammaire noonu la wàcc ci arab naxu bi ba nga xam ne ñoom Imrul Qays ak ñeneen ñi leen jiitu jànguñu woon grammaire jànguñu woon naxu bi waaye ni ñu ko juddwaalee réew mii nekk di ko waxe ba nga xam ne dañ koo xam ñeneen ñi nga xam ne juddoo wuñu noonu dañu di ajam bëgg a jàng arab ñooñu ñoo aajoo jàng naxu loolu mooy tawxid tasawuf itam ñi nga xam ne fekk ñu woon jamono yonent bi dégguñu dëgg diine ji loolu war a tax ñu jàng tasawuf ba nga xam ne daf mel ne tasawuf leneen la lu bokkul ci diine ji waaye ni nax bi bokkee ci arabiye bi noonu la tasawuf bokkee ci l'islam ji ndax saxaaba yi seen bopp ñoom ñëpp ay mutasawifoon nañu ndax buñ seetee charte tasawuf bi ñëpp ak arkaan yi benn bu ci nekk dañ koy génne ci alquran génne ko ci hadis kon ki nga xam ne dafay firi alquran war na xam tasawuf bu baax képp koo xam ne nag umpale nga tasawuf waruma firi alquran kon diggante xeeti xam-xam yu bari yooyu nga xam ne kii firi alquran war na koo xam te it fekk na mu ngi xuus ni ñuy teree xale yu ndaw yi bu ñu fo ci tàkku géej gi moom it noonu la mel ndax xale yu ndaw yi bu ñu yemee ci tàkku géej gi rek xëy na musiba du leen ci fekk waaye nag mën nañoo xuus ba dugg daal di lapp noonu nga xam ne nag danger boobu nga xam ne booru géej gi noonu la mel ci ñoom borom xam-xam yooyu nga xam ne ñoo war a firi alxuraan ci ni ñu ko gisee ci ñoom it noonu la mel ci ñoom mën nañoo àgg ci wax loo xam ne daf leen di alak ndax imaamul Xasaali ni mu ko waxee radiyallaahu taala mu nee na jaamukatu yàlla dana sëgg di sujjóot rek am pas-pas boo xam ne am na ci bàkkaar bu toll ni diggante asamaan ak suuf te defe ne jege na ci yàlla kon sew-sew yi nekk ci tawxiid ci xolu nit ki am na lu mu laaj loo xam ne ay jaar-jaar yi nit war a jaar la ndax dafay feeñ ci bépp geste bu mu jëf alquran nag ak tawxiid moom lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wattandiku woon la lu saxaaba yi ragaloon la ñu topp ci saxaaba yi mu ragaloon la ñëw fuqahaa yooyu yëpp lu ñu ragaloon la fekk na nag alquran gannaaw moo indi suñu diine faw mu am ak tafsiru bil manquul al manquul mooy li ñu toxal te mooy li ñu jëlee ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak atte yoo xam ne xulafaa'ul arbaa fi atte woon nañ ko ak loo xam ne yonent bi jëfe woon nañ ko ñu xam ne kon lii moonu leeralal suñu diine ba nga xam ne alquran li mu ci waroon a xam ñu dina ko firi lépp xam nañ ko ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne kon mën nañ koo bañ a firi nekkul loo xam ne lu laazim la ba mu war a dugg ci danger bu toll noonu di ko firi te itam li nga ci war a xam yëpp yow mën nga ko xam ci yeneen téere yi ndax ci lay gën a leere sax ndax alquran ci boppam dafa xóot goo xam ne ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek maa min harfin min alquran illaa wala azharu batul lil qurani haddun wa matlaun illaa walil haddun wal batun ila sab'atin aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam loolu moo tax wa alquran ki ñi xam yàlla dëgg moom ragal nañ ko lool rek la. jigéen ñuy laaj la nee na su fekkee ne julli na juróomi julleem woor weeram topp sëriñam ndax mën naa wut beneen sëriñ jéblu ci sëriñ maanaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadis boobu daanaka moom la
kooku ñu jigéen ñi xam naa daf ko mës a dégg ida sallat almaratu xamsaha wa saamat shahraha wa hafizat nafsaha wa ataat zawjaha futihat laha abwaabu ljannati tadxulu minha min ayyiha saat jigéen ji di julli mataleen juróomi waxtoom woor weeram maanaam def ay farataam yëpp topp borom këram bu keroogee ñu ubbil ko bunti àjjana yi mu tàbbee ci bu ko soob nag ndax kon jigéen mën ne ak loolu mën na jébbalu jébbalu lu mu doon jébbalu lu mu doon ñu seet jébbalu lan mooy sart jébbalu ki ñuy jébbalu ci moom lan mooy sart yi ak jigéen ak jaamu yàlla am lu ci ëpp doole gannaaw bi mu defee farata yi muy loolu ñu wax fu muy tabbi ak fu muy taxaw loolu mooy mën a tax mu mën a wax ci ndax war na jébbalu wala war na jébbalu wala mën na ko wala mënu ko jébbalu moom ci sharia du farata du sunna waxal nañu diggante sharia ak xaqiqa ak ñi nga xam ne dañoo xam ne lii xaqiqa ñu naan xaqiqa amul dëgg moo am ak li ñu dëgg ku ne ci dëgg yaa ngi ci dëgg ku ne ci dëgg loolu ñu di leen xamal ne sharia am na xaqiqa am na ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne dañ ne digal ma xeex ak jaam ne duñ ne laa ilaha illallah ma bàyyi leen bu boobaa musal nañu ci man seeni der seen bakkan seen alal yàllaa leen di xisaab nit ki nga xam ne nee na ashhadu an laa ilaaha seede naa ne amul benn bu dul yàlla seede naa ne Muhammad yàllaa ko yónni ñu wax ko kat ci lan yónni jullit la ci sharia waaye du jullit ci xaqiqa ndax jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama wax ñun ñëw ñaar daañu xëccoo rek ci ñoom ñëw ci man bu ñu ñëwee kenn ci def wax morom bi gën koo xam ne lu mu yàlla dama jox ko lu ñu xëccoo te fekk ne moomu ko waaye dafa nekk ci jox loolu moom kat leer na safara naa bëgg jox la xanaa kon sharia am na sax ak xaqiqa sharia mooy ki nga xam ne wax ñu ne nii woon def na ko nii loolu mooy sharia ndax jaam ñi yàlla sant leen ñu dugg ci xolu jaam ñi xeetu ba xam ne ko biir déedéet te ëppee jaam yi dañoo leen jël boo doon julli di woor nag te bëgguloo yàlla day dem julli rek lañu mën tamit dañu mën a fas kenn du la rëy ci nga xam ne julli doo xam ne julli la ko la bàyyi wala julli wala bàyyi wala tamit ko ko taxawal kon yàlla seen ak kon kenn la ci julli boo dul julli ñu war a tamit bu fekkente ne njàpp ne ñoom ñëpp ñu xam ne ko buñ ko ci jëbi te fekk julli sax xelal ci julli ak julli ba jeex ba di nga kàbbara la ñu sëlmal ci julli ci sene ay wér sene dina أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح bayti rasul mooy bayti rasul waaw macha allah yàlla borom nangu ñaan yëpp incha allah. Amin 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 la ilaha illallah la ilaha illallah